ñu ngi toog ak Ama Baldé fekk ko fii buy relax samedi relax Ama tey du xew ba nga toog sa koñ. maa ngi lay xam tey sama pël Fuuta bi. waaw mooy njënd Abdourahmane Diallo. moo mën a pël Fuuta ay kal lañ. waaw Baldé ak Diallo ay kal lañ. waaw xam nga kooku moom lu mu nekk dama see war a nekk. dëgg la moo tax tey ma ñëw toog nii. ana laax bi jeex na wala. laaxu pël Fuuta yi moo ñu ñëw. mu ngi ñëw. waaw moo ñu ñëw. ku rey nag bi dégg naa yaa rey nag bi wala maalo seeraas. maalo seeraas a fees. yow loo si def da ngaa jàpp tànk. waaw jàpp tànk bi après. D'accord mais dañu gis keroog benn vidéo yóbbu Boy Niang 2 ngeen nekk si benn salle. da ngeen jubóo. non mosuñoo xuloo mosuñoo jote dara. mais neexul woon lu xew. non non xëy na yoon yee bokk woon day préparé ne ma préparé nii waaye benn lañ ñëpp xam na. loolu dong la xam na rek. mais est-ce que duñu boo ngistal copain. waaw man de dama leen wax naa leen lu leer dama leen lépp lu ñuy def rek. nañ ko defee xol. nañ ko defee loo xam ne sans hypocrite. ñëpp ñoo far comprendre. waaw parce que bu fekkee tey dañoo def hypocrite bu subaa tamit day feeñaat rek. dëgg la waaw kon nañ ko def lépp si fair play xam ñun ñëpp ñoo far. ñun ñëpp couleur Pikine la ñuy défendre. mënuñoo wax ba défendre couleur Pikine. dëgg la ma ne leen mënu maa wax ba ñaanal Boy Niang mu am safaan bu amee safaan man su ma jénnee. ëllëg dañ naan waa Pikine lañ daan. dëgg la waaw kon ku nekk rek war na moytu loolu. parce que Pikine nañu ñor ñun ñëpp. waa intérêt personnel tamit nit ku nekk tamit booy ñaanal sa bopp lay ñaanal. xam na man su may julli sama bopp laay ñaanal pour yàlla may ma jàmm. waaye tamit nañu xalaat tamit Pikine nañu suñu ginnaaw ñun ñëpp. est-ce que yéen ñaar mu ngeen bokk mbalk. yéen ñaar est-ce que mun ngeen bokk mbalk parce que ñaari kuy ngeen. waaw ñaari kuy na fii gisoo table marché day doon ñaata place te ku nekkay wàcc job liggéey am yóbbul sa njaboot. waaw dëgg la xam ne ñun kese nekkuñu fi mbër ñun ñoo fi mujjee ñëw. tey ñun ñoo war a xeex loolu. waaw parce que Baboy jaar na fi. Eumeu Sène jaar na fi. Pape Cissé jaar na fi. Jules Baldé jaar na fi. Balla Gaye 1 jaar na fi. Pape suñu Pape Diop jaar na fi suñu père Fallaye jaar na fi. ñoom Marsul Diop. ñoom père Mbacke Ba. te dara musul ñaaw. dëgg la kon ñun bu ñu ñëw ba fii ñun ñu koy ñaawal. parce que ñoom ñëpp jaar nañ fi wax dëgg yàlla dara musul ñaaw. kon man ak Boy Niang ak kenn ak Sokh ak ñeneen ñun ñoo war a defar parce que yéen bi su ñun la. dëgg la mais tey Boy Niang bu la joxoon nga takk di nga takk. waaw man yàlla moom dafa ma dimbali damaa gëm suñu borom man. yàlla suñu borom laa gëm. moom wax dëgg yàlla suñu borom laa gëm. waaw parce que tamit dama lay wax rek lu waaye def sa bopp tey. boobu nit bu ma ñëwee jox ko safaan bi tey mun na mars na kontaan waaye ëllëg yàlla suñu borom mun na feeñalaat lépp. mais moom est-ce que dina la wóolu si combat moom ak Balla Gaye 2. en tout cas combat moom ak Garga Mbossé man moom ñoo ko doxandoo lépp ba mu jeex. façon galaaj bu nekk jox naa ko moom tamit sama combat noonu la doon def. waaw xam na mooy loolu. mais combat ak Balla Gaye 2 bi nag. combat baba mun na si mal placé tuuti xam nga tamit nit ku nekk xel. waaw loo xam ne xel la koy nangu. mun na si mal placé waaye dañ siy dox wax si. jàppale ko si lépp ba keroog yàlla da ko si defal jàmm. Boy Niang wala Balla Gaye 2 koy jàppale. ñoom ñëpp parce que ñun ñëpp benn lañ. waaw dañuy ñaanal yàlla suñu borom defal jàmm. xam nga loo xam ne. xam nga doo si mën a sori lépp. d'accord yow Eumeu Sène nag neex na. Eumeu Sène neex la woon nañ. xëy na ñuy gën a gisee ñun ñëpp nag. waaw ñun ñëpp dañuy gën a gisee. wax dëgg yàlla comprendre. wax dëgg yàlla Eumeu Sène maa ngi fàtte combat moom ak Bombardier. waaw Falaye Baldé ak Malo def nañ si lu nekk. këram lañu añee di fa reer ak yooyu comprendre. combat bi passe. non moom ak Bombardier. après nag ba mu jëlee Modou Lo xam na. waaw après nag comprendre ñu dara moo tax xam nga. waaw mais yéen a ngi déggante wala déggante. waaw non franchement nag déggante jamono yooyu nag ñu ngi doon déggante. bu baax a baax nag. kan ma war a def le premier pas yaa war a woo grand bi wala grand bi la war a woo. non grand bi ñooy raxam. moo ñu war a mobiliser ñëw tette ñu. ñooy raxam lañ xale mooy juum. xale mooy juum. xale la ñuy jéggal waaye mag kenn du ko jéggal. moom mooy suñu mag mooy suñu lépp. comme ci tollee. sama papa da ko tette sama mag Jules Baldé tette ko ñëpp tette ko. kon ñun bu ñu ci tollee moom mooy suñu mag mooy suñu lépp. moom moo ñu war a ñëw encadré ñun ñëpp. waaw kon yow loolu ngay xaar si Eumeu Sène. non xaaruma sax si loolu. xaaruma dara si Eumeu Sène xam nga biir Pikine dafa nekk guddi yoo xam ni. waaw jamono yi dafa métti li day bëgg a def dara sax doo ko ñemee def. xam nga parce que après retour yi nga si dégg ak yooyu moo tax. waaye suñu xol ak suñu xalaat yëpp mooy si Eumeu Sène. parce que mënuñoo tëb fenn di ko jéggaane parce que loolu naa fekk la sax boo demee ñaan la keneen mu am jàmm. na bàyyi sa gox ñu ñàkk am jàmm loolu naa fekk la bokk. waaye doo xam foo jëm après doo dem doo xam. day bëgg waaye doo xam. d'accord yow Sokh moom comme mburu ak soow la de. waaw Sokh sama waay la Sokh sama xarit la moom. wax dëgg yàlla kooku moom sama waay la. du def lu ma yëgul. dañuy déggante. dañuy defante lépp dañuy solante yére dañuy defante lépp wax dëgg yàlla moom. d'accord mu jëm si combat bu doy waar de. waaw mu dugg si combat ñoo ngi siy communiqué ñoo ngi siy waxtaan ñun ñëpp. maanaam moom xam na.
waaw moom lu mu waroon yëpp wax dëgg yàlla ba mu ñëwee suñu xel dal na bu baax a baax leen lu si des moo tali rek moo des lu woo waa Pikine yëpp nañ ko jàppale xam ni combat Sokh moo gën a doon ñun ñëpp suñu combat capital parce que ñun rëcc nañ xam na Sokh bi moo nekk buntu àddunaam xam na da warul essai si combat bi xam na mu doon nit koo xam ne man dama toog a waajuram gis ni muy def si famille bu baax a baax yàlla na ko suñu borom jàppale amiin amiin yow da ngaa tooñ wali wala si naka 4 ans mënoo am combat waaw 4 ans mënu ma am combat waaye jël naa avance waaw mais avance boo xam ne gars yi tàng na say loxo de non tàng na jël sama loxo waaye xam na tey gars yi mooy loolu yàlla suñu borom nu may jéglee mbiram nu ko neexee nu ko defee nu ko neexee ñun tam dañ ko koy nangul nu mu neexee xam ne yàlla suñu borom moom am na année boo xam ne tegle naa fi ay combat yu combat xam ne tegle fi 3 combat jël tournoi TNT xam na musuma année balaa xëy na tamit yàlla suñu borom bu ko nemee dañuy sant yàlla bu baax a baax xam ne ay jaam lañ est-ce que du delloo avance Tapha Tine bi moo la jàpp non ànd delloo Tapha Tine jàpp ma parce que ku nekk sa gëm li nga bëgg mënuma daan Tapha Tine yaa 1 an 2 ans ne maa ngi jël papa Tapha Tine xam na loolu la donc am fu ma woon visé woon sama bët muy Modou Lo yàlla suñu borom nekkul dama ko visé ba pare di si topp jotuma ko dama ko visé yàlla suñu borom may ma jël avance am yàlla suñu borom nam mee nii dañoo war a toog 4 ans wala 3 ans duñu bëri comprendre dañuy sant yàlla bu baax a baax xam ne am na yàlla am na beneen yàpp lu jën foo dugal Modou Lo ba mu blessé non moom moo blessé boppam de moom xam naa du blessure mystique non xam naa ba ma tàllal xam nga signature ba ma tàllal sama ñaari loxo signature bi ëmb ko waaw xam naa looloo tax mu dem forcé ji boppam ba gaañ mais combat boobu léegi moom yaa ngi koy préparé ba léegi wala combat wala nekk du sa xel non man lamb laa fi nekkal lamb nga fi nekkal saa bu ma xew su ma yee lamb laay entraîné waaye sa franchement Modou Lo bëggoon naa bëri moom koo jël avance am bëgg na bëri moom des xam na bu doonoon suba waaw léegi mooy suuf su sa nekk mooy suuf wala ko donc amaa ngi waxtaan waaw bu nekkoon suba nga bëri ko waaw mais combat bu nga gën a bëgg bëre avant ngay bëre waat keneen wala non nii nii xam nga ku feebar nag wala ku gaañoo doo toog di ko xaar xam nga ay mbër lañ ba ñu dugg si làmb dëgg la visé wu nañ bëre Modou Lo visé nañ doon doiree seen visé bëre mbër yëpp comprendre ñooñu toog xaar bu lu ñu yàlla jagle rek ñu xam ne mooy loolu d'accord promoteur bi déggante ngeen si non franchement promoteur bi déggante ba combat bi yàqu ak ba mu amee yooyu yëpp dégg loolu lan nga ko jàngatee non du dara xam nga man mbër laa am naa staff moo ñu waxtaanal si Baldé di waxtaan ñu war a waxtaanal mbër laa dama war a nekk si entraînement yi rek pas promoteur di communiquer moom mooy loolu mais Jules Baldé dem kër Gaston pour utal la combat ak Tapha Tine loolu lan nga ko jàngatee demul kër Gaston woo ko woo Gaston moo woo Jules Baldé na ko dama soxla sa combat ak moom ñun yelwaanuñu Gaston bu yelwaan am ñu ñoo war a moo ñu kii parce que ñun ñoo ñu deseel xaalis sama combat Maliña moo deseel 15 millions Gaston kon ñun yelwaanuñu ko de moo woo Jules Baldé na ko carrément dama soxla combat Ama Baldé Jules Baldé ba dem déplacé wu dem mu woo ko ay prix yu ñàkk fay rek Jules Baldé ñoo toogal d'accord mais yow Tapha Tine sa xel a gis moom bu baax kay am na promoteur yu koy dox waaw am na promoteur wax dëgg yàlla moom du yàgg dara moom ma jël avance yéen dégg ni am na avance contre Tapha Tine waaw waaye tamit demuñu si benn promoteur di naan ko tëggal ñu nekkuñu produit boo xam ne dañoo war a dem si kenn di tëggal kon la tawoo daal non moom yàlla suñu borom dimbali nañu leen lañ suñu papa njëkk a jàngal suñu àdduna muy ñànki ak jàmbat sama papa jàmbat lañ njëkk a xam ne góor yàlla du jàmbat góor yàlla du découragé ñett yooyu ñaar yooyu lañ suñu papa jàngal ak doylu waaw ak doylu lu mu metti dañuy xam ne tay la suba day am kon sa diggante ak Lac de Guiers de jaratul ñu koy xaar de donc dañuy bëri maa ngi Lac de Guiers non boo waxee ne sa combat ak Tapha Tine si des bëreetul waaw non dama ne yàggatul dara nga dégg am naa combat waxuma la siise wu ma la benn bët waaw yàggul dara comme mun na nekk Lac 2 waaw ma nga doon Lac 2 Lac 2 lu tax nga visé ko nii rek depuis yàgg na de bi nga yàgg ko topp Lac 2 la moo waral lool 2012 ba léegi dañoo war a bëri rek man depuis 2012 yaa ngi koy topp waaw dañoo war a bëri rek mais Lac 2 xam nga ne du mbërum ñeexum ñebe de est ce que xam nga loolu waaw champion la moom dëgg vrai champion la est ce que xam nga ne vrai champion la bu naqaree bëreel bu naqaree daan moo est ce que gis nga mbër est ce que mbër mus na ko daan ba toog ci kawam non musul am est ce que mën nga ko daan ba toog ci kawam luy loolu damaa laaj rek man ne tët na ji laa fi nekkal de man sa baam la nekkul champion rek moom toog benn place de dëgg la de kon yow Lac 2 du jeexee ay décision médicale ak avertissement ba may am 18 ans laa tëb bépp mbër ba may am 18 ans boobu duggaguma sax si làmb nekkuma mbër boo xam ne dañ ne la xaar ni dugal ko lu muy gën a màgg xelam di gën a yokk
non non man 18 ans te naa ponkol yëpp ponkol yi fi nekk yëpp ku ma si daan ma daan la muy ponkol yi nekk Pikine yi ñëpp ku fi nekk ku ma si daan ma daan ma am 18 ans wax dëgg yàlla nekkul affaire dama ko làmbaatu nii rek làmbaatu nii wax dëgg yàlla ku si war yëpp def na maa ngi ko si xam na moo tax nga teg choc daal grand bi nii quoi non teguma choc grand bi mbëri yëpp neex fi waaye laa dëgg suñu combat day neex xam nga tamit lu musul am bu amee day neex ku musul toog si dëndam da man rafet naa njot suñu bëree ma toog si dëndam mais bu ñëwee rek ràcc bu ñëwee rek ràcc suñu entraîneur Jean daf ñoo jàngal lu nekk ñu dañ fi amoon Boy Guinée waaw am fi Zéan am fi Laye Bay am fi Khadim Sarr am fi Siré Seras am fi Sil Balde am fi Malo Seras am fi Fallaye 2 ku si nekk ak nooy bëri ku nekk ak nooy bëri mais ñooñu duñu Lac de Guiers 2 ñooñu duñu Lac de Guiers 2 man ñaanuma yàlla sax ñooñu doon Lac de Guiers parce que ñooñu mën nañ dara mën nañ défendre mën nañ assurer mais Lac mën na loo xam ne lu benn mbër mënul mooy rasu te rasu arme la waaw arme la moom waaw waaye tamit yàlla def nañu tamit ñun mën nañ lu waaw di bëri lépp mën nañ mais du ñëw sa kaw de est-ce que xam nga loolu te moom boo ñëwul du ñëw sa kaw du moom du la attaqué mukk te boo attaqué moom te à force da lay jum la xam nga attaqué da ngay jëli Lac Lac de Guiers waaye Eumeu Sène moo dàq bëri Pikine waaw Eumeu Sène àdduna laa la Eumeu Sène si dàq bëri waaye am na loo xam ne mënu ko muy song te Eumeu Sène mu ko songee da ko daan yow daal sa yaram mooy laaj Lac te yow xam na yow làmb na kenn gëru laa xam làmb xam na Eumeu Sène ndax mën na song wala mënul song moom songee Lac de Guiers da ko daan mais sa yaram daal mooy laaj Lac de Guiers moom sa yaram non Lac ak keneen Lac dañoo benn pënd bu jàlloon la rek ma tudd ko xam nga après bu jeexee jeex na maa ngi si yeneen ak yeneen xam na waaye moom wax dëgg yàlla 4 combats yi may wax yëpp Lac de Guiers moo si dàq na France mais est-ce que xam nga yow ni ngay toppee sa grand yi nii am na ay boy yu nekk si ginnaaw yow loolu la ñuy rêvé bëre ak yow waaw maa ngi koy waajal est-ce que xam nga loolu maa ngi koy waajal gëm naa nag booy man boo xam ne benn booy mën na la mënal dara booy judd ay kii booy judd ay l'an 2000 ñoo may mënal dara de booy yooyu parce que booy yooyu laa mag waaye booy yi nga gis ak ginnaaw yëpp ñoom mag mais am na ñaar yi bu dudd avant l'an 2000 kenn moo ngi ni taxaw muy rëg-rëg rëg-rëg sax sa kaw la jëm de est-ce que xam nga loolu pare naa pour ñëpp maa ngi fi pour xaama laa xale laa su ma rajaxee sama mag bi ba pare damay dellu ñëwaat sama morom ëpp ñu ma dool daa ko ñu ma bëri mais rëg-rëg ndaanaan la dëgg la waaw bu mag moom champion la dañ doon daje diinu Tiwaan pël yi waaw dëgg yàlla boobu laa musa nangu ndaanaanam franchement parce que diine ñun nekkoon nañ fa 6 mois waaw 3 mois lañ ko jiitoo mu ñëw yeneen 3 mois te mbër bu fa nekk benn semaine daw moom rek laa gis mu toog fa 3 mois yi laajte loolu am seen wala maalo kii bu yàgg lay doon champion kon champion moom xam naa ko di ko ñaanal carrière am boobu ma ko doon ñaanal yàlla ko suñu borom mottali est-ce que xam nga ne bu wëlbatee Sa Thiès si yow la ñëw directement man maa ngi fi bu baax a baax di xaar la njaago bi tam moo ngi sa xel de est-ce que xam nga loolu kuy njaago Franc kan la Franc dañ koy daan bàyyi ba soo ko jël suñu Franc mooy Franc njaago bu saf-saf la de day naan sëng di naan bière waa Guinée lañ yow waa Guinée lañ ñooy borom kat bi en tout cas waxal sox mu def lu mu mën de non day daan bu neexee yàlla xam nga moom ni moom boo jëlee combat ba pare wax dëgg yàlla man keroog ma ñu waxee téléphone dama ne ko man yow xam ne man du ma sa géwal soo musul ànd damay taxaw xas la waaye tey boo gisee ma lay takk kon lay indi dal na sama xel xam na kon lu si def rek ñun ñoo koy mottali ñun lay kontaagal dal suñu kaw xam na am na yoo xam ne buy tey soo ko buy dalante suñu kaw dem ba mu mënee daan kon bu taxawee Franc day xeeb Franc ñun tey ñun loolu lañ koy liggéeyal mu dem ba mun ñoo jàpp ñu njëkk di ba si kaw di dóor suuf avant combat bi bu ko defee rek bu ñëwee dara du ko yéen borom plastique yi tamit moo ngi sax si yow la bëgg ñëw de kan la borom plastique yi ki tey jàmm gën ki tey jàmm gën ak loxoom su ma jëloon tournoi bi day xam lan laa ndar maa waroon jël roi des arènes mais ba ki tey jàmm ki moom may pare nga ko pour may chance muy Siteu déggoo ma la su ma jëloon roi des arènes bi nga xam ndax man kon lu gars yi di wax ndax kon lu sama gars yi di wax ñu leen gën a dof foofu mënoon naa jël roi des arènes boo ñëwoon toog nga xam ne gars yi ngi xalaat sa xalaatu moom kon yow boo ko gars yi di écarté ak ay parents non boo déggee Siteu boobu ba léegi ma naan la kuñ koomaa ñëw dama nekkoon si benn yoon waaw muy roi des arènes comprendre dama nekkoon si yoon muy roi des arènes kon tey doo jël yoon ba pare di xaar leneen ma nekk mu mbër boo xam ne dama war a mën a maye sens comprendre nekk mu mbër boo xam ne dama war a mën a maye sens sens nag du ñàkk waaye tamit dangay am ba pare ku amul nan lay maye sens yow daal bés boo téye roi des arènes bi sa porte moom mbëri yëpp nga ko ubbi mbër yëpp laa ko ubbi dëgg yàlla moom su ma nekk ba téye roi des arènes te 13 mars su ma bëre woon bala 14 mars boo ñëwee interview boo waa nay xam est-ce que xam nga ne janvier di nga bëre ak Modou Lo incha allah man maa ngi fi ba suba maa ngi fi Modou Lo denc bu kii la kon lu ma la waxoon rek beeke bàyyi wu ma ko ba léegi waaw
mais combat boobu la Sénégal yëpp di xaar. buñ demoon ba man moom buñ demoon ba jàkka di dugg di julli sax. buñ bokkee sàppi naa ko dóor épaule mu kii ma jugaat foofu. mais est-ce que xam nga temps yi nekkoo si forme. waaw maa ngi fi. mais physiquement temps yi taxawoo de. non maa ngi si moom wax dëgg yàlla du ma ndax sama bopp. man lu war yëpp maa ngi ko def 4 ans ngi may entraîné. état mënu jékki-jékki yëpp dem si benn fan si ñaari fan mënul nekk. non dama laa jàng. damaa gis ne dara newu fi de. non loolu xalaatu man su ma amul làmb sax dama siy nekk. parce que tamit dama xam nga ni ku dul ñaan. ni ku dul daw peloton chaque jour boo si nekkee da nga war a def loo xam ne sa moroom góor du la duma. parce que am na boobu loolu nekkul sëriñ. nekkul ñaan waajur nekkul dara. loolu na dem reyante sa bopp si géej bi. mooy war a ne sa moroom góor du la mënal dara. loo am ñaan sa moroom góor am na ñaan. loo am ñaanu waajur sa moroom góor am na waajur. waaye lu si des yaa koy liggéey sa bopp boo toog sa moroom góor du la yëpp. te xam naa ne maa ngi si géej maa ngi si diin. mais est-ce que xam nga ne yow sa examen bi waroo échec. walla si yow Modou Lo. yow Modou Lo est-ce que xam nga ne examen la boo xam ne sa bac boo xam ne la waroo échec. ah yàlla baax na la. en tout cas xam naa ko bu baax a baax Modou Lo. dëgg yàlla. xam nga bu baax. avant ko ci biir combat bi gisante ngeen mos ngeen dajee si town beeg affaire yooyu. non man ma leen dem bëri. waaw franchement bëri moom. moom bu ma yow maa ngi dem si maalaw. wala ma dem xool sama gars yi. wala ma nekk si entraînement yi. bëriwuma lu may fréquente nag bëri. wax dëgg yàlla Balla Gaye bi ne gis nii sama mbokk dañuy toog ay at duñu gisante. duñu déggante. mais ni ngeen doon ànd ak Balla Gaye de wàññeeku na nu mu demee noonu. non ba làmb rek lañ doon ànd. làmb rek bu làmb jotee dinaa dem toppatoo ko. xam na ñu ànd entraînement après bu jeexee nekk sama xarit. kon Gris Bordeaux bi di nga ko si jàppale. Gris Bordeaux. Balla Gris Bordeaux. Balla Modou Lo yëpp. da nga siy jàpp bu baax. waaw bii dafa fekkoon nag ma nekk France. di pare combat xam nga. yow gars yi lan la tax gars yi di ànd ak yow pour jàppale doole la wala jàppale mystique Balla lan lay wut si yow. Balla mbër la may mbër. mais lan lay wut si yow mystique lay wut si yow wala doole. non du mystique du doole Balla am ëpp mystique ëpp ma doole. Balla moo la ëpp mystique. fuuf waaw moom mystique man mooy loolu man làmb mystique nii day baax rek ñu koy def rek. mais Balla jaralu ko bu amee combat nga jël ay càkkaaba dugal ko si koñ wala ay taalibe. daa mbër yu koy def. waaw am na mbër yu koy def yow doo ko def. man dafiy càkkaaba dafa duggat ak kii. xaw ma ko woon. amoo ay càkkaaba. kon làmb am toll na foofu léegi. non dama lay laaj ba nga koy may laaj. yow mosoo jël càkkaaba. man de xam kon la làmb métti na temps yi. ay càkkaaba ak taalibe yëpp da si am. ay bëri bu leen sacrifice doomu jàmbur yi bàyyi leen taalibe yi ñu dugg si kër yi. taalibe mosul dugg sa kër. non xaw ma loolu de man. xaw ma loolu. mosoo gis femme mooy ut mbindaan dugg sa kër. fii de kër taalibe la fii de ku nekk fii dugg. kër gi amul porte man de boo ma gisee sax ñu tabax ko def si porte sax damaa yéem. kër gi ku mu neex dugg. kër gi bu defee semaine daal wala benn fan. la gars yi nekk xool nekk lu ñu war a nekk na ñu nekk si gars yi may Dakar. waaw lu nga Alaaji Mbay saltel victoire daanu ba pare xam nga entraîné woo daanu am blessure lu tax muy saltel victoire wala. blessure xam nga ban mooy blessure. blessure boo xam doo gis. walaay mbéykat ba ma la wane tànkam la xool xam na ne kii daa blessé. salté loolu daal. non tànk yi gisoo tànkalaay bi. néewi kañ fu mu am. xamal ni jàmm amu fa. mais lu tax warul leen ko avant combat bi. non war nañ ko avant combat bi. waaye tey Lagos mënul yàqu combat mënul yàqu. xam na te booy xool bu see kii dañu moo tax amateur yëpp ñëw. comprendre kon dafa doon def sebe bi ak xel bu dal. xam na yaakaar ne mun na see am ndam loolu la donc ñun tam ñi ñëpp ëmboon ko. victoire lañu yóbbu parce que tamit dofuñu Alaaji Mbay mu nekk suñu koñ nekk si salle ba pare dem entraînement indiwul forme indiwul dara loolu munul nekk Alaaji Mbay même bu dul dara bu amul combat amul dara munul toog semaine munul toog du entraînement 2 fois wala 3 fois loolu moom munul nekk moom entraînement man mii sax moom lu muy digi man mii di mbër bi sax moo ma gërëm moom loolu da ko tàmm moom fajar moom moo ko def mu yëg dem diin entraînement ñëw toogaat franchement yàlla nag moo ñëwee nu ko neexee xam na gàllaaj sax mun na la jàpp ba dañ lay vidé wala ñu kii ak yooyu mooy loolu xam loolu dong la Alaaji Mbay sportif de haut niveau la lan ngay wax si Jaguar bi ñu jàpp États-Unis suñu booy xam nga loolu la nga siy sànni affaire ba mu nekkee France déggante naa avocat am di def naa lépp def nañ si lu ñu si mën a def yëpp xam dox nañ si wax nañ si xam nga def nañ vidéo def nañ lépp dañ koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm parce que man Jaguar moom man maa la ko mën a seedal parce que ba ma nekkee xale moo ma jàngal tàpp jàngal ma lépp ma nekk këram xam na ci ay julleeg yooyu yëpp moo ma ko jàngal ak yooyu yëpp xam na mu nekk ku baax xam na dañ koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm suñu borom boobu mu doylu ba wax du ko raw daf du ko yàlla na ko suñu borom dimbali xam na jàmm nag munul ñàkk ndogal munul nekk xam na laay fi moom boo jénnee sa kër
day xalaat safaan ni lay ñëw dana xalaat kii ni lay ñëw parce que jullit la yàlla suñu borom mooy programme bi nu ko ne waaye kooku du Jaguar mel noonu xam na ni moom sañoo di seedal ni sax dara waaye man mun naa seedal Jaguar bu moom waaw donc dégg ngeen appelu Ama Baldé boobu si Jaguar ñu téye ko États-Unis pour viol mu nekk cas bu grave parce que mën na fa tëdd à vie donc yaakaar naa lii dafa am solo pour ñëpp ku si mën a jàpp rek jàpp ko parce que Jaguar man mii xam naa ko boo xool jabaram bi mooy 4 fois mu koy def nekkul Jaguar mooy c'est la première fois mu koy def comprendre waaw parce que man ba ma koy avocat bi ba ñu woowee Jaguar jabar jee ko woon ko police ñu moo ñu si kër gi après Jaguar war a ñëw si kër gi mu ne Jaguar dawal na dem New York waaw Jaguar ba muy daw di dem New York la woo police yi ne leen moo ñu daw pour dem New York dem leen jàppe ko léegi nag moom moo joué Jaguar sa yooyu rek ku monté la daal ku monté waaw man avocat Jaguar bi man moom ko wax dëgg la yàlla na ko yàlla defal jàmm donc looy tàggatoo waxtaan bi neex na de waaw lu may tàggatoo ak say supporters la nga leen di wax pour dernier loo xam ne lu leer la daal lu may tàggatoo daal maa ngi sant yàlla bu baax a baax xam internet da si dégg internet bi da si dégg lu nekk xam da si dégg lu nekk warul bëre kii Ama warul bëre kii Ama warul bëre dama naan leen lépp rek yàlla suñu borom la Ama benn jàmm bu toog la benn julli bu toog la benn jàmm bu toog la boo xam ne yorul programme yàlla suñu borom moo yor programme sañ nañ yeew entraîné sañ nañ yeew dem liggéey sañ nañ yeew am yàqin ne mbër bi ñoo ko mën waaye yàlla moo yor dañuy décision comprendre di sant yàlla bu baax a baax dinaan njabootu làmb maa leen di sant bu baax a baax ne làmb nañ ko gën a xam na nañ gën a kiiwaat booy xool suñu làmb bi muy suuxat bu baax a baax làmb bi xam na nu mu waroon neexeetu ko su ko gars yi di bàyyi xel bàyyeetuñ ko xel xam na kon nañu ñaan yàlla rek ñu gànk lànk bi téye làmb bi nañu dimbali gën a doxal suñu làmb bi parce que moom la ñu am amuñu leneen lu moom say fans ñu xaar combat waaw sama fan nañ ma xaar rek yàggatul dara dinaa am combat bu neexee yàlla incha allah mois de janvier incha allah naa jël avance daal xaw ma nag ban date laa koy bëri waaye du yàgg dara dinaa jël avance soo donc ñu ngi woon ak Ama fekk ko fii muy ngénte bu rëy de ngénte Pël Fuuta la sama kal lañ d'accord waaw booy xool su ma amee combat bu ñu nee suba la combat kër gi laay fanaan bu ma fanaan suñu kër comprendre fii laay fanaan fii laay defee sama sarax yi yooyu yëpp lu tax càkkaaba yi ñëw fi bon fii xam nga famille lañ ñun ñii famille lañ tey man sama combat mun naa dem fanaan yi kër gii mun naa dem fanaan yi ko ñoom àllaaji mais mun naa ñun problème yooyu amuñu ko parce que ñun ñëpp ñoo juddaloo si koñ bi yorandoo si koñ bi comprendre ñu doon waa koñ boo xam ni amuñu si man kii sago lu ma neex na ma boo balaa lay xam ne waa koñ bi kii nag gis bu ma yeewoo 7 heures du matin fii su ma fi nekkee ñëpp nañ xam ne Ama Baldé nekk na fi parce que 7 heures du matin laa yeewu dugg si koñ bi mbalak maire yi mbalak xale yi mbalak ñëpp comprendre kon ñoom dama leen di ñaanal sama koñ bi yàlla na suñu borom defal jàmm xam na wax dëgg yàlla koñ bu ma nekk moom koñ bu neex la wax dëgg yàlla ñun ñëpp ñoo far kon lu leer amul siisumaan boobu amul siisumaan donc yaa ngi jox rendez-vous gars yi maa ngi ñëw léegi incha allah dal seen kaw waaw yow yaa ma gën a xam d'accord donc sa benn interview moo tax ma gën laa foog ma xam ne ban interview la woon mooy bala naan Ama Baldé gars yi dañ doon lalal gars yi siyaada kii interview bi xam na ma gis noo ko waxee xam na ni moom boo xoolee kanamam nga xam ne kii ndax xol lay waxee wala day wax nii xam naa may wax sa xol na ko jël comprendre yow yaa gën a xam dama baax rek di ma laajte donc ñoo ngi woon ak Ama di ko jaajëfal di ko ñaan yàlla nag combat bi nga xam ne ñu ngi koy séntu mois de janvier yàlla def si ndox mu sedd mu bëre ko parce que Ama mooy làmb dañ doon wax ne Modou Lo Ama moo war a dekkal làmb te loolu dëgg la Modou Lo Ama moo war a dekkal làmb te ñu ngi ñaan yàlla Modou Lo wër Ama wër ñu jëflante arène nationale ñuy ñaan fan si nañu ñëw ànd ak jàmm affaire bi entre Ama la ak Modou Lo parce que bu ñu yàqee combat bi Ama bëriwul ak Modou Lo roi bi du dugg Pikine mukk combat boobu gis nga moo ngi nii taxaw ba léegi donc na fan si ànd ak jàmm ànd ak dal ñëw stade seetaan yëngal ci kaw Ama yëngal si suuf noonu lañ koy waxee waaw wóolu leen ma rek xam nga moom boo amee sa mbër wóolu ko jarul sax ne sànni xeer dëgg la surtout maanaam mbër bu mun digg géew loolu nee na sànni xeer yéen toog leen rek sañse leen noos leen def leen dara lu si des ñu ñoo koy mottali donc jërëjëf Ama ñu jox la rendez-vous prochainement si Iba Kane TV donc Ama ngi nii troisième partie interview bi dañuy dugg nag si digganteem ak Modou Lo Ama Baldé yoog Modou Lo xaar bi yàgg na trop Ama ñu dañu bëgg a xam ndax combat boobu dina am wala du am yow lan nga ñu si mën a wax ak lan nga mën a wax Sénégal ak amateurs yi ak say fan. non franchement dañuy dem maa ngi nekk si mu war a nekk ñoom. waaw maa ngi nekk sama entraînement xam nga. tamit nekkul Modou Lo kese moo fi mbër moo fi sant franchement. waaw bëgg naa bëri moom wax dëgg yàlla. waaye franchement maa ngi sama entraînement nii. maa ngi si yeneen. waaw
bu fekkee làmb Modou Lo dañoo war a bëriwaat nañ bëri bu fekkee keneen laa war a bëriwaat nañ bëri mais Sénégal Ama Modou Lo lañ bëgg waaw mais Sénégal Ama Modou Lo lañ bëgg Ama tamit Ama Baldé ñuy toog Ama Modou Lo la bëgg yow sa yaram Modou Lo lay laaj wax dëgg yàlla waaye tamit xam nga tamit doo nekk topp si benn affaire rek tout le temps comprendre mënoo comprendre lan la accusé wuñ kenn waxuñu Modou Lo moo ko tay wala waxuñu moo ko def dara comprendre waaye topp si benn affaire tout le temps 4 ans ñu topp si benn affaire di si def sa xaalis di si def sa xaalis comprendre mënul sotti mënul def dara day toog xam ne yàlla suñu borom moo ko nëmmagul comprendre waaye Modou Lo bëgg na bëri man tam bëgg naa bëri Modou Lo te daa sotteegul rek yow combat bi ñaata nga si dépensé tey boo ko doon xayma bon dépassé naa si 4 ans boo toog benn nit ki rek dépassé naa am sëriñ fu nekk da lay woo da la sarax bi xam na waa entraîneur yi doon dem doo leen fay sax léegi xam na combat bi dana leen di fay xam na loolu doo xam ne boo ko doon xayma ay millions ñaata la tey bëri na trop mën na 100 millions non ëpp na ko nuñ ma fay ak yooyu yëpp ak man lu ma si def ak yëpp sama liggéey li si def yëpp ëpp na ko franchement dépassé nga si lépp 100 millions si dépassé naa si parce que boo xool sama avance 50 la 50 millions lañu avance waaw kon na bëgg a ñëwaat yi ma liggéey di jàppale ak yeneen joro kii yooyu noonu ak combat de semaine demoon nga Europe tamit dem naa Europe waaw dem naa du combat nga dem naa fu ne yow tukki yoo xam ni xamul wax dëgg yàlla metti na ma waaye sant yàlla bu baax a baax combat bi ñaata sëriñ nga si mobilisé woon bi ñu jàppee le 13 mars sëriñ yu ma doon ñaanal rek sëriñ yu ma doon ñaanal laa Casamance rek nga yem ak Guinée Casamance Gambie xam na ak fii Dakaaru wóor yàlla ñu may ñaanal rek soolaa yem yokku ma wàññiwu duggoo Mali sa zone boobu Mali mosuma ko dugg mosoo dugg Mali mosuma dem Mali mosuma dem Mali dëkk Afrique Gambie rek laa mos a dem Gambie rek nga mos a dem yow sa sëriñ yi dañ lay leeralal avant combat da ngay daan am nga ay sëriñ bu la ko mus a leeral non fii moom sëriñ yëppay wax waaw sëriñ yëppay leer mbër xamal mbër bu dem stade tous bëgg sëriñ wax la lu leer waaye man après lu si des moom yow yaa koy mootal yow si combat ak Modou Lo am na sëriñ yu la si wax lu leer non sama combat ak Modou Lo moom dinañ may naan entraîneur rek dama entraîneur yi ma dem entraîneur yi yàlla baax na yàlla xam ne yàllaay lépp moom waaw sëriñ moom mënul taxaw di la wax yaay tax waaye naa la yàlla baax na rek ak tettal li lay jox rek nga xam ne kii waa ji la wala nekkul waa ji yow mais si say combat am na koo xam ne mos na la wax ne demal da ngay daan mbër mi wan la ko quoi non amul sama ñaari combat yi ma daan nag lañ dema dangay daanu contre guy gi ak kii neex ma wax dëgg yàlla moo ma amee demee sax xam naa nu muy demee mais contre Modou Lo am na si ku la jox preuve lu leer ne da ngay daan Modou Lo non Modou Lo nekkul sëriñ man la lu sëriñ tegoo fee man la man Ama Baldé yow Ama Baldé yow la nekkul sëriñ laay vocal yow si Modou Lo war na maa wax lu leer ak waru maa wax lu leer man personnel loolu sa diggante la ak Modou Lo waaw nekkul sama diggante man personnel lu nekk si man la nekkul sëriñ nekkul dara man personnel rek gëm naa ne Modou Lo gëm waxuma la gëm naa ko maa mun Modou Lo man personnel rek yow personnellement après sëriñ bi ñëwee delleeku daa delleeku rek waaw man xam naa ne Modou Lo su ma indi woon ndoxu géej mooy loolu mënulu ma dara li mu indi woon ndoxu géej mënulu dara waaw loolu rek nekkul ay sëriñ nekkul ay mais ama loolu foo ko teg non teguma ko fenn dama teg ni aar bi xam naa ne wax dëgg yàlla catuma sam bopp franchement xam naa lu si nit def naa ko si lu si nit am yaakaar def naa ko si mais Ama yaa ngi bëri mbër boo xam ne ndaanaanu làmb la champion la waaw man moo xoolal loolu yàgg naa ko waxati ko waaw champion la waaw man lu nekk si man lu nekk si nit dama koy wax waaw man bokkul ma kon waxuma la moom waaw na nekk si nit ki bu la tuddee si nit ki bu la tuddee nit ki sax na bëgg a wax bu cof foofu sew wala dara non man nekkuma noonu moo xam si nit ki laay wax moom lu mu xam si man mun na ko bañ a wax waaw moom loolu problème am la waaye man lu ma xam si moom dama koy wax xam naa ne champion la xam naa ne mbër kaamil la waaw xam na loolu xam naa ko mais yow daal da nga am ngëm-ngëm ne boo leen jàkkaarloo même ak ndoxu géej da nga koy daal maa ko mën moom yaa ko mën waaw loolu la yàlla def mais tey boo leen bëree woon mu daal la mun na nekk mënul nekk poids yooyu da koy boo ko tuddati sax mais làmb la de mon frère sama àdduna boo xoolee pigi nag yooyu yëpp ku ma mës a bëree mbaba ba ma daanee fayu naa xanaa yàlla bañ ñoo boole képp ku ma mës a bëree mbabat waaye loo xam ne ñàkk fay la ak yebaate ak yebel ku ma mës a jël revanche daan naa mais est-ce que tey bu arbitre sifflé kon du nekk pression si yow parce que yow da nga ne jàpp da nga yow yaa mën Modou Lo est-ce que loolu du nekk pression si yow musuma daanu si revanche musuma dem final ñàkk demi final laa la musuma dem sama ànd yooyu musuma ko ñàkk loolu ñëpp xamee nañu ko si man mbabat su ma musaana bëri tournoi ba yegg dem final gars yi sax dañuy dem mais est-ce que ma ne loolu du nekk pression si yow bu combat bi arbitre sifflé non aw ma pression
pression mu nekk si man. lépp nag wax dëgg yàlla sama ànd nag lépp nag. muy sama vie. muy làmb bi muy sama ànd moom pression nekk si man. man moom dama ñëw lu ñëw rek yàlla suñu borom la. mais yaa ngi bëri mbëru tànk. waaw dégg nga la boo wax champion la moom. yaa ngi bëri mbër moo xam ne day dóor. day dóor di bëre. ku nekk si kaw Bombardier si kaw Balla Gaye si kaw lépp roi. kon champion la. kon nañ close Modou Lo ñu dem seet waaye champion Modou Lo moom wax dëgg yàlla. laam ma ko xaar. Modou Lo lu koy daan. lu koy daan ah mais yàllaa xam ne moom moo xam naa yekk bu baax waa sama bopp. waaye yàlla suñu borom moo xam li daan moom. Modou Lo dafa am ay point faible yow loo gis si moom ay faiblesse. kii nañ dem seet leneen. nañ dem waxi feneen. mais toog di si wax. mais dafa amal solo public bi. puis amateurs yi ñoo soxla sa combat boobu moo tax. seen jaxasoo arbitre bi sifflé seen jaxasoo. mais amateurs yi xam nañ fu mu tàggee fu mu dëgëree. xam nañ ko. fu mu tàggee yow bu arbitre sifflé da nga koy gëdd. man daal damay ñaan yàlla na suñu borom defal jàmm. bu la gëddee nag moom bu la njëkkee gëdd nag. yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ma jàmm. ma ne bu la Modou Lo njëkkee gëdd. boo nettali sa gént nañ bàyyi ba at bu fekkee dina taxaw nañ bàyyi ba yàlla boole si bis boobu rek. boo nettali sa gént. xam nga ne Modou Lo moom du reculer benn pas ndax si supporteram yi. waaw champion moom boo nit moo xam nga mbër am na mbër daan am. moom champion la mbër la. xam nga loolu kolos bi. keroog mu dugg arène nationale yëngal ko yëpp nga toog du tax wàccoo. non suñu gan la. loolu nekkul man maa war a wàcc di diirante moom mag. loolu su ma ko defee sax ñu xeet ma. dëgg la wax dëgg yàlla man maa ko war a dalal. ambiance lamb bi dama ko lu mu moom. ak lu mu am dama ko koy jox ba mat sëkk. wax dëgg yàlla tamit nit ki tamit am na loo xam ne baatoon na sax. waaw buñ dawul dugg wàcc naa tuus bi nga sama supporter moom la war a ñëw mooy toppaat si ginnaaw mel dama koy topp si sama live. du ma ko topp. dañoo war a xool li defar lamb ñu defar ko suñu bopp. ñëw na si jàmm salaam. ñibbi na si jàmm salaam Franc ñëw na si jàmm salaam ñibbi na si jàmm salaam. loolu dañ see kontaan suñu ferte la. dëgg la wax dëgg yàlla waaye tey bu ma ñëwoon. mu ñëw fii ma xiiru fee. dama may sonal sama bopp rek sonal ko. dëgg la comprendre. fee nag lu ko indi si lamb. waaw dama koy bàyyi mu def ko parce que amateur dañ ko gën a gis nëmb ko. mooy bàyyi mu sawree. mais dina fa dugaat de. waaw bu dee fa duggaat parce que champion la mbër la. duggaat fa loolu lañ koy ñaanal yàlla. d'accord sa combat ak Modou Lo lan ngay wax say fans pour parce que combat boobu tamit nit ñi dañ si ragal violence. non bugguma di focaliser wu si combat boobu. waaw combat boobu xam nga ba ñuy jël avance moom. mun naa wax lu saaga ndey rek laa ko def. waaw te loolu musul am benn mbër musul taxaw ne Ama saaga na. loolu rek laa ko def waaye lu ñu war a wax yëpp wax nañ ko. comprendre lii nag dafa nekk si dañuy dem xool sama carrière. lan la ñu war a def si niveau sama carrière pas Modou Lo pas keneen ak keneen. waaye Modou Lo bu ñu waree jàkkaarloo war a bëri. jour boobu amateur nañu xam ne lii war. nga ñëwoon tamit arène nationale tout fa lu neex yow ànd ak sa copain Boy Niang ànd ak Eumeu Sène ànd ak waa Pikine yëpp. stade bi fees dell jour boobu lu mu la def bi nga duggee stade bi fees dell. wallaahi di jour boobu dama tuur rangoñ tout le temps chaque instant. suñu waa ba soofa di tuus ak ñoom ñëpp xam nga. parce que dama gis naa sam boobu bu baax a baax. nga après nga am lu la naqari nag bi ngay ñibbi. waaw am na lu naqari. parce que man lu ma la doon wax rek. boo gisee sama interview dama naa ne Franc. ku ne soqamul Franc rek. dana fara soq. waaw waaye tey soq li ngeen wax yàlla may ko ndam. dëgg la comprendre. tamit boobu ñun tamit suñu gëm waaw suñu ñett yëpp dañoo gëmoon ni. soq day daan comprendre. waaw yàlla suñu borom nag moo ko nëmmee noonu dogalee ko noonu. da nga koy sant yàlla bu baax a baax ne soq bu toog focalisé wu si boppam bu baax a baax. xoolaat boppam bu baax. xam nga nit moom. boo nekkee moom doo ko jël doo ko raay. waaw noo xoolaat boppam bu baax a baax. ne boo nekkee yaakaaru gox. nekk yaakaaru àdduna. waaw heure bu ñu ñàkk si laay. waaw dama koy def keneen dama koy def. parce que kenn parfait bi nit lañ. dëgg la waaye tamit dafa focaliser boppam bu baax a baax xoolaat boppam bu baax a baax xoolaat entourage am. nga boo àndee ay nit ànd ay ponkal. waaw yoo xam ne boo daanoo ñu rey seen bopp. am yu bëri yoo xam ne day toog bàyyi sa xel bu baax a baax. waaw donc xoolaat bu baax a baax. sa bopp xool sa entourage xool nooy doxee. parce que gàcce baaxul gàcce day rey. day rey gàcce baaxul. parce que combat boobu yow dañ si investiroon bu baax. dañ si dugal sa loxo ñëpp. ñëpp muy Eumeu Sène Boy Niang man duñu ngaaka maire Pikine yeeg ñëpp amul kenn koo xam ne jàppale woon jàppale nañ ko wax dëgg yàlla moom tamit joxoon nañu confiance bu baax a baax a baax a baax a baax comme nag yàlla suñu borom nag mooy décidé du ko neex yow ban erreur nga gis ne soq la def si combat bi bon
xam nga mbër moom boo deful erreur doo daanu. doo daanu mais am na erreur bu mu def. mbër boo deful erreur doo daanu. comprendre xëy na erreur bu mu doon def. waaw Franc ba mu ko eggee foofu dafa waroon jéem a rëcc. wala mu fël boobu waaye dafa ne dafa pivoté bu. pivoté boobu dafa Franc dafa xaar ba mu pivoté rek Franc fekk ko. poids am na ñu ne dafa diisoon si combat bi. xam nga làmb moom tamit làmb daan dafa métti ndax moom kenn xamul lan la. en tout cas dañ koy ñaanal yàlla suñu borom defal jàmm lu ma wax mu bàyyi ko xel bu baax a baax. xam ne moom champion dafa bokk si làmb. am na defet yoo xam ne boo koy enregistré da ngay xool sa ginnaaw. parce que dafa am champion yoo xam ne dañuy toog si télé bi. champion yoo xam ne dañuy toog si tribune bi. champion yoo xam ne dañuy toog ñu xool mbër ban faay lay def. ma dafa am ñaari mbër Malick Niang dafa bëri Xaadim Ndiaye numéro 2 ma wax si yàlla du ma daan. Tafatin El Hadj Diouf dafa bëri El Hadj Diouf bëri Elton ma war si yàlla kii mënuma daan. day bàyyi xel am na mbër yoo xam ne dañuy toog di bàyyi seen xel. doon mbër di xam bu baax a baax. booy bëri bul bëri sa adversaire da ngay ko bëri pour sa prochain adversaire. d'accord nga si bàyyi xel bu baax a baax. après Franc daan ne dese na ko ñetti ponkal yi nekk ñetti bërigo yi. te yow bërigo yooyu si nga bokk. Franc defee na la de. waaw mais c'est normal. c'est normal loolu dama si kontaan bu baax baax di ko félicité. waaw parce que mbër la. sa ñoom tamit bëri Ama Baldé. Franc nekkul mbër boo xam ne xeeb naa ko wala dara. bu mun a daan Sokh mun a daan Ama Baldé n'est-ce pas. waaw comprendre. waaye yàlla baax na man maa ngi fi xale bu ndaw laa. waaw maa ngi fi pour làmb maa ngi fi pour amateurs yi maa ngi fi pour lépp. loolu mu def noonu. da ko war a def c'est normal mu def ko. loolu yoon. parce que champion lay bëgg a daan. champion la. du ko ñaanal yàlla ko victoire bi jig. xam nga du ko ñaanal li mu bëgg si carrière am yàlla ko suñu borom defal. ak seen wax dëgg yàlla ak mobilisation muy mobilisation waa Parcelles. noonu ñuy entamé nooy ko ba neex kuy champion. ak kuy sportif rek si kontaan bu baax a baax. yàlla na yàlla jàppale seen équipe boobu. lépp lu ñu si bëgg rek yàlla suñu borom defal leen. arène nationale noonu ngay bëgg muy mel chaque jour boobu. waaw mais loolu day baax si làmb. day baax si làmb day taaru si làmb. làmb daal moom. bu PPV. waaw moom da ngay yàq làmb. PPV bi day yàq làmb day yàq làmb bu baax a baax a baax. mais promoteur dañ siy gis seen bopp. waaw mais dëgg la promoteur dañ siy gis seen bopp. waaye boo defee PPV. ba benn heure bi ba làmb di waaj si wala àgg di waaj si. na may mbëri na may nit ñi grand combat bi parce que boobu ku war a jënd la. ku war a def na comprendre. làmb léegi da ngay toog sax doo xam ne ndax combat am na wala amul. ndax PPV. waaw ndax PPV dafa yàq làmb bu baax a baax franchement. yow sa combat ak Modou Lo dina nekk PPV est-ce que xam nga loolu. waaw sama combat bu mun di ñëw. nekkul Modou Lo parce que mun di ñëw ñoo doon PPV parce que moo xew. vraiment ñu si bàyyi xel bu baax a baax a baax. am li nga ko laa yéen a déggante amoo si benn nouvelle boo ñu mën a wax si moom. lu ñu wax même boo ma tëggee làmb sax aw ma moom benn nouvelle am. moom Zil la doon waxal. wala man su ma bëggee wax ak moom Mbaye Diagne laa doon waxal. moom wax ak moom. ñu amuñu chance. boo xool buñ déggantewul benn yoon. ñaari yoon lañ déggante. ba ku depuis 4 ans ba léegi. lan ngay tàggatoo ak moom. waaw damay sant yàlla bu baax a baax. waaw. naan sama père Gaston. ñun nekk ñu nit koo xam suñu papa ñun ay Guinéen lañ. gaabatu nañ ñun duñu ñàkk ñàkk. ñun ñu am na dañ koy sante yàlla bu baax a baax. waaw. mooy maa ngi dégg mu ne Ama Baldé bu mu am combat wala bu fekkee dafa soxla xaalis dama ko yoreel daf ma yoreel xaalis. daf la yoreel xaalis. xaalis dama yoreel. ñaata la yoreel. dama yoreel 15 millions avancement 5 millions. waaw ñu dem si avocat mu signé ma dama suturaal ma. waaw. parce que boo dee bu Malick Niang di wax fii sponsor yi fay nañ ma ba pare. waaw suñu leen fay mën nañ ma indil problème. signé jox ma 5 millions dama signé. signé ne promoteur mel na leen fay noonu après yow mooy loolu. comprendre. waaw waxu góor la ma waxoon nag. waaw parce que ba may ñëw këram. daf ne ma Ama sama mag laa sa papa laa sama goro la. dama takk sa kër dama takk sa famille. waaw. kon yow rek yaa mën a suturaal. ma suturaal bu baax a baax. dëgg la comprendre. suturaal ko toppeewu ma ko dama ko wax noonu. xaalis boobu may naa ko si xol bu sedd guy. may nga ko 10 millions yi. may naa ko si xol bu sedd wax rek moo indi wax. waaw nekkul dama koy démentir waxuma dama koy weer dafa daw. dafa wax ma wax ko. waaw dafa wax ma wax. waaye moom bu mu ne ma yoreel ma xaalis. yoreel na ma xaalis. ba ma yoreel xaalis ba ko sponsor bi sonalee ba sonal. waaw man ak Aka ñoo ànd si bureau bi mu toog ak avocat am. Dakar. toog ak avocat am ne ko 5 millions laa la mën a jox. waaw léegi yeneen 10 millions yi mën nañ ko dóor dàq. waaye tamit nag gëm loolu kii sponsor yi. fay naa la. ma ko amul benn problème. dëgg la 10 millions ba ma toogee woowaatuma ko ba léegi wallaahi ba Serigne Salim Mbacke ak yàlla bu ma am ndam. ba ma génnee si bureau bi laa fàtte Gaston. yëkkati waatuma sama téléphone sax ne ko ni mu demee. xëy na wax moo indi wax. dina mag yow yaay suturaal sa bopp. man dama nekk xale boo xam ne. yaakaaruma kenn si làmb. sama papa mooy Fallaye Baldé. nit du tëb jaan di rey jaan. man Fallaye Baldé rek laa doyloo.
boobu ba léegi ba ma dalee bëri ba léegi dara sant yàlla laay def toog naa 4 ans bëri waaye sant yàlla amul benn nit koo xam ne day toog ne Ama Baldé mu ma fëgg ne ma may ma xaalis soxla ma kenn parce que nit ku nekk da nga koy xoolee sa bopp wala man saa nit daf may ñëw fëgg ma sama kër du ma yor dara dama wanaan waaw maa ngi ñëw dem takkale ji ko ñëw jox ko man tamit su ma xoolee sama bopp waru maa sonal kenn moo tax sonal ma kenn amul kenn ku taxaw si kaw suuf dama am sonal na ma si xaalis amul kon 10 millions yi mayaat nga ko Gaston déggu ma nag jour boobu laa la wax waaw man ak Aka ñoo ànd jour boobu ma ko wanee ginnaaw laa fàtte Gaston wallaahi jour boobu ma ko wanee laa fàtte Gaston kon tey man sama àdduna nekk musumaa tonnate kenn musumaa wax kenn booy xool sax musumaa wax nit ñu ñaaw waaye tamit nit ku nekk dama am njaboot am jabar am ay doom xam nga mooy loolu kon moom bu mu taxoon ne damaa sonn moom bu ma sonn moom du ko xam musuma ko ne ko Gaston may ma musuma ko ne ko benn combat la musa tëgg musuma këram bu ma fa demee làmb moo taxoon ma dem fa bu dul làmb musuma xam kër Gaston xaw ma fan la nekk xaw ma mooy loolu man maa ko doon woo mu may dawloo di bañ a jël sama appel comprendre ba ma nee ma xam ne mooy loolu mënatul nekk nit ku nekk na yaa di nekk tolof waaye man du ma nekk tolof di daw si kaw xel palaton parce que xam naa ne tey yàlla bu ma xamee tey suba dina ma ibbil yàlla bu ma nangulul tey suba dina ma nangul parce que tey lu mu métti journée lu mu gàtt ay 7 heures du matin lañ déggante maa ngi yow ban heure a jot nii léegi midi jot bu midi jotee après ban heure a jot heure tëddee jot kon loo def si journée bi nga xamal loo def si journée bi xam ne journée dafa gàtt àdduna bi dafa gàtt mooy loolu rek laa koy conseil moom suñu papa la suñu lépp la waaye tamit buy dem bay wax si nit nga wax lu fu ngor mu toog si internet bi di wax parce que man ngor rek laa àndee moom ngor rek laa ko jàppee comprendre jour ba ma fàtte ba may jox 5 millions si bureau avocat bi jour boobu laa fàtte Gaston sax ba jot yàlla tey loolu di sant yàlla nag bu baax a baax di gërëm njabootu làmb bi yëpp na leen nag ndaw laa xale laa xam na sama yaram mun na tàng ma wax lu ma war ko wax sama yaram mun na tàng ma wax lu ma war a wax maa ngi jégalu ñëpp di ñaanal promoteur yu bees yu nekk Parcelles waaw dañ tëgg combat sox Mansour Ba wax dëgg yàlla maa leen ñaan yàlla na leen suñu borom defal jàmm su keroog ba ñëwee jox nañ mbëri cër man may nañ ma 5 personnes may Modou Lo 5 personnes may Eumeu Sène 5 personnes may Boy Niang 5 personnes kon tey lépp xam nañ ni lépp lu ñu am nañ mbëri yi ñoo tax delloowaat nañ mbëri yooyu cër di leen ñaan yàlla na leen suñu borom defal jàmm mbër boo koy tëgg respect na koy tëggee gëm ko fonk ko pour làmb mun a dem ñun ñëpp ñoo yem promoteur dañ leen fonk mbëri promoteur fonk mbëri en tout cas ñoom mention spéciale daal maa leen ñaan yàlla suñu borom rendez-vous bi la rendez-vous bi kañ la man waaw maa ngi fi en tout cas maa ngi war a nekk si lu ma war a nekk di entraînement lu ma war a entraînement en tout cas di la wax ni yow waaw amul benn bunt boo xam ne dama la koy tëgal sama àdduna xam naa loolu dëgg la wax dëgg yàlla dana doon exemple dana doon nit ku même Ama Baldé bu fekkee toog naa moom dëgg na koy wax dëgg na koy posé wax dëgg yàlla bu ma la xamee ba nekk xale ba dégg baat boobu vision boobu laa gis yow boobu ba léegi dara changé dina ñaan yàlla na suñu borom defal jàmm mais madame na mën a la yaa ngi yoonu France yaa ngi waajal man tamit mën naa wax dara yaa ngi waajal quoi gis ngeen lu mu bind si loxo bi non bii dabala bii dabala kii Malaw bii samay papa Fallaye bii Malaw Seras bii Malaw moo am na fu mu toll si yow bii gis nga sëñ bi ku tedd kaa ngi nii ku tedd gi Malaw Seras madame xanaa moo nekk si kër bi madame dinaa ko def di nga def si kër bi dinaa ko def si dëgg bi Modou Lo nag foo koy def Modou Lo non Modou Lo mu ngi tedd moor bi tedd moor jërëjëf donc Ama merci kontaan naa kon maa la gën a kontaan donc mbokk internet Iba Kane TV tey lii laa leen andiloon amaana bu waxaatee si Iba Kane TV xam naa après combat ak Modou Lo signature bi jërëjëf waaw mbokk internet Iba Kane TV tey moom vraiment dañu am gan bu rëy waaw gan bu rëy ñu am vraiment daa topp naa ko lu mot 1 mois xam nga mu nekkoon nag si combat soq bi ak Franc vraiment mu jëloon temps yëpp mu ne ma woon nag ak nu mu munti demee tamit dinañu waxtaan tey nag mu jox ma rendez-vous fii si atelier wu entreprise Alaaji Mbay tey nag ñu war a def waxtaan bu yaatu parce que bu ma waxtaanee ak moom fii xam naa dañuy tëj dañ koy bàyyi mu noppalu jël ay vacances am tuuti waaw comme ñëpp quoi Ama nuyu naa la waaw moo jàmm maa lay ziar bu baax a baax Iba Kane moom nañ lay ñaanal tawfeex
dina ñaanal sa site bi lay dugg yàlla suñu borom defal jàmm ñoo si bëgg yëpp amiin amiin yàlla suñu borom defal la ko amiin di sant yàlla bu baax a baax di santal yàlla bu baax a baax di sant yàlla di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di sant nag rawatina Pikine bi ñu nekk waaw di leen sant bu baax a baax di leen baalu àq xam na waaw di ñaan yàlla yàlla na fi jàmm sax xam na di ñaan njaboot Serigne Fallou yëpp di ñaan sama Serigne Sëñ Abdou Karim Mbacke yàlla na ko suñu borom defal jàmm ñaanal Serigne Saliou Mbacke yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla na ko suñu borom xaare àjjana ñu yaakaar tey ak ëllëg xam nga di gërëm ñëpp waaw rawatina nag place bi dama fekk muy place Alaaji Mbay waaw xam nga di ko ñaan yàlla na ko suñu borom defal jàmm li mu si bëgg rek yàlla na ko suñu borom defal sa copain Moussa Dioum gaañu loolu nan nga ko dundee woon waaw Moussa Dioum ma muy gaañ nag nekkuma fi woon maa ngi woon si préparation Moussa Dioum mun naa la suñu kër la defee lépp wax dëgg yàlla maa ngi fa ba ma nekkee xale si mbaaru sin bañ naa ko da ngay jénn écrit Pikine dafa jooy jooy metti boobu yaayam sax moo tax mu jénn maa ngi dégg si na ko ni sa yaay lu mu bëgg rek topp ko si dëgg la wax dëgg yàlla mu doon góor boo xam ni di fàllaay waajur moo tax mu jëlee ko mu jóge fa dañ koy ñaan yàlla ko suñu borom xaare àjjana amiin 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 waaw dañ koy ñaan yàlla rëcc lu mu doon defee si àdduna yàlla ko suñu borom xaare àjjana amiin amiin keroog tamit sa benn copain génn àdduna si combat Sokh Franc boobu tamit dund nan nga ko dundee tamit waaw da métti rek tamit yàlla suñu borom moom kenn du xëccoog moom dëgg la waaw métti na trop tamit dañuy am lu xolu ñu rek ñu waa Pikine ñëpp xam di masawu coono seen waa kër di leen delloowaat jàll bi boo ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm maamam bu mu fi bàyyi waaw yàlla na ko suñu borom def jàmm yàlla na suñu borom teg loxo amiin ñu amiin mën a eggaleeg sa bopp amiin amiin Ama dañuy dugg nga nekk xale lan moo la dugal si làmb Ama ak ba ñaata at nga commencé yow xàmmee takk ngemb waaw lu ma dugal si làmb mooy leen daaw football laa gënoon mën football laa gënoon siiwul sama papa yóbbu na ma Gambie 2 ans pour ma doon mbër waaw ma ñëwaat dafa football 2 ans Gambie xam na après mu jóg waal ma Guinée ma def fa 2 ans si laa ñëwee na la damay takk ngemb takk ngemb yow ban attaquant nga woon wala militaire non man kii laa woon militaire laa woon militaire laa woon laal joué nga cadet cosaan non cadet si de police laa jotoon rek nag waaw nag di fois jot a fois dem bay waay football la après sama papa ma jël sama décision papa la danaa mujjee doon mbër da nga doon mujjee doon mbër boobu ñaata at nga am ma xool boobu ay 15 ans 15 ans 14 ans yooyu 15 ans 14 ans yaa ngi fàttaliku bi ngay njëkk a takk ngemb fan la woon waaw moo tëgg njëkk a takk suñu bundu kër la sondeel bii di boo ko igri moom laa njëkk a bëree tournoi kan sondeel moom nga njëkk a bëree tournoi waaw bundu kër ñoom Xaadim Sarr waaw boobu sax du ma fàtte sama mag Papa Bale moo ko doon arbitre ñuy arbitre di ree di ma ree parce que boobu xale laa woon waaw muy ree noonu gëmul woon ne di nga nekk mbër xanaa bon gëmoon na ko nag moom nag moo doon wax naa leen benn wax naa leen Zil champion la parti champion la waaye caat mooy mooy utu kër gi bu ma dawalee 4-4 waaw su ma dawalee 4 Zil kii moo tax Ama moo tax moo tax moo tax nag oto bu ma njëkk am ma jël ko moom ko neewu fi gaañ ma jël may ko Zil Balde après nekkaat suma bi parce que waxam doon yàgg wax naa bu ma dawalee 4-4 Ama moo ma koy defaral après bi nga bëreeg sondeel sa premier combat ak sondeel boobu ku daan tournoi la woon waaw tournoi ay ñoom bàcc seraan ñëpp si doon bëri maa ko daan ba fan nga yem tournoi boobu tournoi après tournoi bi non dañ doon nii rek dañ doon nekk xale waaw tëkkunte rek bëri mooy loolu daaw teguñu woon dara sa premier vrai tournoi nag ban la sama vrai tournoi Tëngéej la nag Tëngéej waaw Tëngéej demoon naa ba final waaw après nag ba ma mujjee toj après asalem tamit bëri naa fa maa ngi sos junior bi ñu doon wax tamu gàtt ni tamu gàtt waaw sos junior men waaw kalandoo lañ ko doon xam waaw kooku tamit bëri nañu ba foofu final waaw tamit mbapat bi yàqu waaw jamono yi mbapat yi doon yàqu lu bëri Tëngéej laa doon ëpp nag lu ma doon bëri ak benn barak ngir nag dañu mois bi laa fi wàcc ba may waaye dugg si arène nag laa commencé nag ñëw mbapat parcelle mbapat nga fa parcelle waaw parce que bëri naa muurloo mbapat waaye boobu combat nommé la waaw combat nommé la combat bu bëri na coow ba léegi nit ñi dañ koy wax waaw bëri woon na coow moom bëri woon na coow wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla bokk na nag lu ma gën a def mbër waaw boobu waaw parce que moom booy Guinée ñoo waroon bëri waaw après ma dugg si salle bi fekk war a petit cas si koñ bi dugg si salle bi ñu avance 50 000 waaw après ma jël ko jox ko sama papa comprendre nekk si lu ma war a nekk nag boobu jour boobu ma daane nag laa siisu nag dëgg nag ñëw sama papa da ko lan la bëgg mu ne ma bër jour boobu laa commencé entraînement mbapat boobu biir ba terrain parcelle la woon waaw koñu Modou Lo nga jóge fi ay booru ban heure ay
3 heures. ay 2 heures. 2 heures nga fi jógee 3 heures nañu ko ne mbappa bi 5 heures bi. waaw am na si ñu dem bàyyi 2 heures du matin doo ko bëri. 2 heures du matin. nga door a bëri ak Modou Lo. waaw mais tamit loolu tamit méttiwul. dégg naa xiifoon nga de jour boobu. mais banaana yaa ngi xiif naa léegi naa banaana lu waroon am la. nekkul loolu tax mu daan ma nekkul dara. léegi arbitre sifflé. am sa bëri nañ nag. waaw bëri xam nga tey. moom mooy toog naan combat bu gaaw la parce que dama koy nangul parce que man werante moom nekkul sama mbir. waaw dama koy nangul parce que victoire jàmm moom doo si cóolal dara. waaw foofu daan na ma franchement jëli bu rëy. jëli bu set bi ci comprendre. waaw après si laa doon nag sans pour ça taxe ngeen rek nekk si ba léegi. ban façon jëli bu rëy la daan nu mu demee. dafa ma kii dafa jël sama tànk. waaw ma daw kii mu kii ma pour tëflu ma. waaw daw wër ma ndomb. wër la ndomb. par ma def kàddaa bi. d'accord depuis boobu rek affaire bi métti la. non nekkul daan demee métti parce que champion mooy bëre mooy daanu. waaw waaye dama xam ne am naa cër si làmb. sama baax lu mu bëgg ma dem def loolu. kon boobu moo nekk mujjee nekk sa combat am mbapat. non non mujjul nekk sama combat mbapat après bëre waar naa ay mbapat. bëri waar nga ay mbapat. waaye boobu moo njëkk a nekk bu dul af combat sokku sondel. waaw moom laa njëkk a bëre combat la moom nga jàngat si lu bëri. waaw jàng naa si bëri. jàng naa si bëri bëri wax dëgg yàlla. ñan nga àndaloon jour boobu. ànd naa Maalo Seras waaye ci Fallaye yëpp ànd nañu. Maalo Seras. Maalo yor na photo bi sax. Maalo yor na photo maa ngi xool Maalo 37 la ma defar moom ñu ko defaral 37. maa ngi xool studio bu nekk mooy studio yu nekk Sa Talib nag ñoo ñu photo. waaw foofu laa photo woo sax 17 bi. foofu nga photo 17 bi. après ñu ànd noonu. yóbbu photo bi jàmm gën. waaw jóge jàmm gën dem benn barak. benn barak. mais combat boobu si biir combat bi moom amul coow amul débordement. non amul benn coow parce que Modou Lo dafa toog ba arbitre di waaye siffle rek mu ñëw puus. après bëri. mais instant boobu yoo xamoo woon kuy Modou Lo. non xaw ma ko woon franchement la. li ma la woon wax kii la. xamoon naa ne Modou Lo nii rek. mais yow bu ngay bëree ji Ama lañ la doon woo wala Thiat départ boobu. départ boobu Thiat Fallaye wala Lengs. Lengs waaw. Lengs lañ la doon woowee. wala gars yi naan ma Lengs bii ko baaxul. Lengs bii ko baaxul. Lengs bii ko baaxul. moom ko tuddee benn animaux la. animaux la ñu tuddee woon la Lengs. waaw. nga jóge foofu le lendemain nga ñëw wax paa bi ne ma vraiment da nga bëgg a jël carrière. dimanche lundi bi. naa ñëw na ko bëri na bëgg mu waa après ma jubali géej bi la nekk si. boobu sax ñu ngi woon entraînement bu baax a baax. waaw daw rek laa doon def. bu ma fàttee amal seen ñoom ñëpp dañ mënoon ñëw naa ma ñëwal bu dee booy def benn sax na def benn. après lu mu yàgg dina ñëw. loolu laa ko jàppoon nànk ba yàlla. après si nga jëlee benn croix teg ko si Modou Lo xam naa. benn croix daal. non dama xam ni combat bi war na ñoo bëri. xam naa ne ba may daal xale jikko xale moo ma jàpp. xam naa jikko xale moo ma jàpp mu daal. xam naa ne kii daal mu mënul. kii daal mënul moom xamoon naa ko xam naa ne moom jour boobu laa xam kii daal mu mënul. su ma demee uti doole. nekk fu mu war a nekk du ma mënal dara.